أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki julli di gannaaw bon sante sunu borom subhanahu wa ta'ala di julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu xalif yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi sunu borom sàmm leen aar leen guddal seeni fan ba bépp naal gunu naal ngir jëmale ko diine l'islam ngir jëmale ko réew mi ca kanam suñu borom kàttan leen ba ñu sottal ko leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Talibé TV nga xam ni mooy carrefour diine gi Talibé TV mi nga xam ni da leen indil émission bi nga xam ni mooy pencum daara nag ni ñu koy waxee mooy dañu jël penc mi indi ko ci daara ji daanaka ñu ciy ànd ak sunu imam ndeysaan di macha allah borom xam-xam ñëpp rafetlu xam-xamam moom daanaka émission am la ngir macha allah imam universitaire la macha allah ba pare di borom xam-xam imam nuyu na la di la bàyyi nga saafanteeg sa soppe yi. tabaarkalla kon ñu ngi bokk di nuyoo mbokk yëpp baatu ñu yàlla boole di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen ziar di leen dalal ci ni nga ko waxee léegi këru diine yi. mi la am solo macha allah ndax yaakaar naa bu ñu toppee njàngale mag ñi. doon dëppook loolu. ndax Seydi Hajj Malik nee na fa turuqu kulluha ila rahmani musilatun muslikatun yaa jani maam borom Tuubaa ne fa kullu wirdin yuridul murida ila hadratillahi walan yahida kon nag yaakaar naa foo mën a jàpp ngir àgg ci yàlla jàppal ne ab yoon la objectif bi mooy wa anna ila rabbikal muntaha ci yàlla lañu jëm te nag tariqa boo jël rek ci yàlla lay yóbbu ndax alquranul karim moo ko saxal yaa ayyuha alladina amanu taqullah wabtagu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun jaamu leen yàlla ngeen ragal ko waaye ngeen wut yoon bu ngeen di jaar ba àgg ci moom ngeen ko defee rek ànd ceeg nag dogu ànd ceeg ngëm incha allah di ngeen àgg fa ngeen war àgg yal na yàlla bool dimbale ci yoon bi ñu jaar incha allah ci dajo bu am solo bi le di leen dalal di nuyu kilifa diine yëpp nag di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay wala seen yéeguwaay di sàkku seen i ñaan macha allah di ñaan lépp lu ñu naalal diine ji ci njaboot yu ñu yëlif yal na suñu borom subhanahu wa taala kàttanal leen ba ñu mottali ko ak jàmm di leen gërëm yéen itam macha allah Talibé TV am na solo ma waa ji waxee Talibé mën na ko Talibé de moom mooy maqama bi gën a kawe ndax macha allah kilifa dañ ko daan ñaan fa nadu allah mawlana mamatan tariqatahu fa ma xarajul malamu sëñ Babacar Si daan wax naan yal na yàlla def ma Talibé ci tariqa cheikh kon nag moom comme moo doon ñaan doon Talibé te yéen ngeen ñëw indi Talibé yal na yàlla bool def Talibé incha allah jërëjëf macha allah imam avant ñuy tàmbali dañ lay gërëm ci disponibilité bi ngir ak jamono ji ni mu xatee jot amul ak yéen macha allah seen jot ni mu ñàkkee kon dañ leen ciy gërëm léegi imam daanaka dañu toll ci jamonoy mbas jamonoy Covid léegi nag mu am xëy na ñu yaakaar ni diine tey amoon na jamono yonent yàlla Muhammad mbas dikkoon na léegi ñu bëggoon xam jamono yonent bi nan la yonent bi daan dundee mbas meeg saxaaba yi. lu am solo la ndax yonent bi alayhi salaam dundam modèle la ci jullit laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana suñu borom ne jël naa yonent bi alayhi salaam jël dundam mu nekk modèle pour képp koo xamante ne waxuma sax jullit mais nit nga ndax yàlla ko def muy basharun mithlukum nit comme ñun waaye nag yuuxa ilayya am lu ko yàlla déy lu mu déewul ñu ci des ba tax na moom boo gisee dundam lépp inspiration la yàlla dogal ci jamonoom mbas amoon na mu tax fa la baatu taawun jóge mu tudd peste mbas moo xamante ne ba mu duggee ci boobu dëkk diggante Makkatal Mukarrama ak addu Hijaz am na ay mesures yu mu jël moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa daan yónni ay émissaire ñuy dem ci ay mission mu ne képp koo xamante ne dem nga ci dëkk mbas feeñ fa nga toog fa ngir bañ dellu si waat wàllu ko ñi nga xamante ne mbas mi àggagul ci ñoom jàpp na yaa ngi ci jàmm yàlla kooku xadis bu sayyidatuna Aïcha solo la beneen bi mu ne képp koo xamante ne nekk nga ci dëkk mbas am fa bul déplacé wu firaaran minhu ngir daw mbas mi di ko daw foofu di ko yóbbuwaale maanaam da doon bañ contamination bi kooku def na ko beneen bi Seydina Omar fi yonent bi alayhi salaam jógee moom itam jamono bi mu nekkee xalifa dem na ba jàpp yoon wala dem benn dëkk fu mel ni Cham su ma juumul gaa ñi ne ko foofu nga jëm kat mbasa nga fa mu ne ko nañ fomm yoon bi ñu ne ko ndax da ngay daw ndogalu yàlla mu ne damay daw ndogalu yàlla ngir fekki ndogalu yàlla
daw ndogalu yàlla mooy du ma dem fi mbas mi nekk waaye damay fekki ndogalu yàlla ngir delluwaat fi mbas mi nekkul ndax nit day sabab lu ci dundam kon du caagi ni ragal wala ragal dee waaye sàmm li ñuy tuddee ad-darurat al-khams muy ay mbir yoo xam ne yàlla jox na ko doomu aadama mais daf koy saytu lu mel ni dundam nit léeg-léeg nga dégg ko ne maa moom sama dund moom moo sa dund yàlla ko moom waaw ndax boo faatee sa bopp def nga li ñuy tuddee xaru sanction daf ciy am bu ñu la faatee itam ki dagg sa dund moom itam mooy yenn sa ay bakkaar kon dund moomuloo ko njaboot moomuloo ko alal moomuloo ko day dugg ci cadre boobu ci darurat yi nga xamante ne daanaka taxul ñu war a waxtaan bi sax mais ñu xam rek ne dund doomu aadama daf ko war a sàmm te ci biir loolu nag sàmm sa wér-gu-yaram ci la bokk moo tax yonent bi alayhi salaam jëloon yooyu mesure nag beneen bi mu nekkoon ku fonk médecin yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw ndax da daan wax ne kii faj di teggil nit métit day am ñaari yool tegg ñu fay la ci xaalis ak la ci yàlla na la fay ëllëg kon médecins yi sax dañuy am fayug yàlla am fayug yàlla bu yéeme donte dañ leen di fay waaw parce que dañu nekk ci mission wu teggil nit njàqareem kon médecin ku yéeme la koo xamante ne surtout bu ragala yàlla nag moom day am bénéfice yëpp macha allah yonent bi alayhi salaam toog na am kenn ci njaboot gi ku feebar ñu booy médecin ñu ne ñaari médecin fi am yu qualifié ci boobu domaine ñi ko war a faj kenn ki musulman la kenn ki juif la ñu yaakaar na dafay tarxiis ci ki nga xam ne moo bokk ci diine islam mu ne ayun minhuma atabbu ñoom ñaar kan moo ci dàq faj gaa yi ne ko dafa mel ni nag yahud bee gën a qualifié ndax moom étude am moo gën a poussé mu ne indi leen ko mu faj doonte keneen ki musulman la mais ki gën a am expertise laa soxla lu jar a bàyyi xel mu nekkoon ku doon waxtaan te daawaw dee leen faju fa inna li kulli daa in dawa feebar boo gis am na lu koy faj illal haram ba mu des màggat mu ne feebar boo xam ne màggatu ko indi nag jarul nga ci sori ndax cellules ya màggat waaye mu ne bu dul feebaru màggat loo gis rek am na lu koy faj moo tax mu daan wax te daawaw dee leen faju yóbbu ko ci fi'lu amr muy verbe bu wax dafa yóbbu ci impératif muy wane ne ni julli nekkee farata war nekkee ko farata noonu la faju nekkee farata ndigal la muy ndigal bu am solo macha allah léegi macha allah nga ñu dégg macha allah ni nga indee yonent bi ni mu daan dundee mbas léegi nag bu fekkee tey loolu mooy daara ji léegi penc mi est-ce que tey ni yonent bi daan dundee gis nga ko par rapport ak ni réew mi di doxe waaw xam nga penc mi temps bi dafa évoluer yonent bi alayhi salaam wala alquran ne par exemple yéeg leen ci fas yi ak ci berkella yi ak ci géléem yi ngeen dem alquran wal xayla wal bixaala li tarkabu ilayha la wax waaye tey boo koy firi doo ko firee fas ak géléem da nga koy firee 4x4 wala Range Rover ok parce que foofu la jamono àgg effort nag bi borom xam-xam yi war a def mooy fexe ba texte yi duñ ko soppi mais duñu soppi fond bi mais forme bi ñu jéem ko adapté actualité loolu nag mooy effort bi borom xam-xam yi war a def moo tax boo seetloo borom xam-xamu diine yi surtout les pays arabes dañuy def ay fatawa li ko indi mooy dañuy toog di waxtaan ci actualité ak naka la ko islam di gisee par exemple mu la laajoon tey lan la islam wax ci WhatsApp xam nga doo dem gis aaya bu wax ci WhatsApp doo gis waaye da ngay woo kii communiquer ci WhatsApp mu wax la li ci nekk yëpp mu ne la am na espionnage nga ne espionnage de alquran tere na ko wala tajassasu kon bu dee da nga koy utiliser pour espionner xaram na ci yow mu ne la am na dox mbokk nga ne dox mbokk de alquran a ko digle kon nag bu fekkee da nga koy utiliser pour du ci jokk mbokk kon dagan na ci yow day nekk lu baax si yow sax bu dee da nga koy utiliser rek pour distraction léeg-léeg mu xaram ci yow léeg-léeg mu dagan ci yow loolu mooy fatawa yi moo tax boo seetloo léegi fi jamono toll ku bëgg am xam-xam da ngay seet fatwa yi fu mu toll ci jamono ndax question yu bees la mais atte baa ngi ci islam ndax soit dañ ko puiser ci alquran wala ci xadis yonent bi wala ci dund saxaaba yi wala sax ci mag ñu yàlla booleel naka lañ ko dundee woon ci seen jamono mais Sénégal nag boo seetloo dañoo am tuuti gis-gis ci mbas mi ndax mbas mi dafa évoluer bu dee Covid 19 bi dafa tàmbali 2020 en tout cas fii ci Sénégal ci mois de mars ba muy tàmbali information yaa ngi jóge extérieur ñu gis tubaab yi di fàttu gis chinois yi di fàttu ñëpp ragal ko li ñu njëkk wax mooy lazimu buyutakum mooy rester chez vous ñu ne rester chez vous toog ba mu yàgg xam ne rester chez vous bi dana indi yeneen jafe-jafe yu bokkul ak daw mbas mi ndax baana bi wala kii taaba foog mu génn
moom balaa muy joxe dépense këram il faut que mu xëy ba 11h am lu mu for soog a yónnee soxna si. kooku nag boo ne ko toogal sa kër bu yàggee dana mucc peut-être ci mbas mi. waaye nag beneen problème dana am dana xiif te xiif baaxul. Yonent bi alayhi salaam daan na ci muslu. xiif waaw mooy ñàkk boo xamante ne rek mooy jahdul bala. waaw dañ def toog ci benn jotaay ba mu yàgg mu ne a'uuzu billahi min jahdil bala yàlla yàlla musal ci tartaru jamono boo xam ne ñàkk koy indi. ñu ne ko wa ma jahdul bala ya rasulallah saxaaba yi mu ne kasratul ayaali ma qillati shay mu ne nga war a dundal ñu bari te yoraloo leen jox. mu ne loolu mooy jahdul bala. mu ne kon yal nañ ci yàlla musal ndax nee na dafay yóbbu gor ci gore di taxul mu gore di nag mais jamono koy dëngaloo. dina la sukkuloo fa warta sukk. dana la topploo ko warta topp. dana la wax looloo warta wax te c'est parce que jamono bi nga koy def Imaamul Ghazali mu ngi koy wax ci Ihya Ulumuddin da ngay def du xuulu madaaxili suu'i da ngay dugg ci jëf yu turian wa sax nag dëgg-dëgg mais jamono moo la ci yóbbu. léegi nag ki la xiifloo parce que daf lay dawloo feebar. dafa bàyyi xel priorité ba pare 5 priorité. mu ne nag ñu jóge ci rester chez vous nga gis télé yi commencé bind soyez prudent mooy nag feebar bi nag mu ngi fi génn leen nag évolué na nekkatul daw tëju waaye bu ngeen génnee takk leen masque yi. ndax ci bakkan yeeg gémmiñ ñi lay jaar wala boog ci bët yi. ñu ne waaw boo rombee ci mbedd mi amaana am ku la nuyu wala am loo romb boo ñibbisee sa kër raxasul ndax raxasu bi dana dindi microbe bi léegi nag gars yi commencé di moytu. apprendre à vivre avec le virus. ñu koy moytu nag di ko moytu ba ñu dem ba benn jimmi jamono nag mu wàcc lool nag ba xel yëpp dal. ba sénégalais bi nga xamante ne dafa daan éviter di dem ci xew yi daan éviter di génn tàmbale ko jëlaat nag mel ni benn dund bu bees boo xamante ne namoon na ko ñu tegaat ci tuuti rek deuxième vague ñëw àdduna yëpp nag noonu la demee léegi nag booy xool traitement yi du benn bañ koy doog a dégg nañ ko ragalee woon ak ba ñu demee ba commencé ko ñeme ak ba mu ñëwaatee nag kenn xamul fu muy teer yi ñett yëpp ay séquences yu bokkul la mais boo seetloo Sénégal nitu diine yi wax dëgg yàlla jël nañ ci ay mesures. Serigne Mountakha Mbacké na ko fi yàlla bàyyi. moo yëkkati 200 millions. jox ko état bi. ngir lan wan ko ne ko lu ñu tuddee mobilisation de ressources endogènes moo ko fi njëkk def. maanaam bu njëkk lu ñu miinoon mooy état jox la. moom mu ne maa jox état. daa loolu action bu am solo la. Sëriñ Babacar Sy Mansour boo seetloo mesures yi mu jël daf ci constant ba tey bàyyiwu ko. ba léegi mooy parce que yëg na ni. mbir mi mën nga ko yolomal. mais am na ñoo xam ne du ñu respecter mesures yi. te sax boo seetloo moo xew actuellement. ba yeneen communication di génnaat ñu naan léegi na ngeen respecté waat mesures yi. ndax kii dem ci jàkk di julli dandanteeg moroomam. fatwa mën na ko nangu. donte ñu bëri ñu ngi koy inkaar bu demee dem ba mu yàgg mu gis ne virus bi wàcc na. day commencé di dend ak morom. léegi nag kooku pour nga génnewaat ko ci loolu di ko nekkaat demal nga dandante waat ak sa morom foog nga communiqué waat moo tax communication yi di ñëwaat. mais kilifa diine yi mosuñu noppi. wax nañu beneen bi ils ont éduqué par le geste. dañoo takk masque ñëpp gis leen. te ba léegi ñu ngi ci masque ba tey ñu ngi ci. xam nga kilifa yooyu nga xam ne mënoon nañ duñ ci dugg waaye dañoo takk masque. wax ak nit ñi ñëpp dégg ko. kon action yooyu. nga xamante ne tëral nañ ko. fomm yi ñu fomm daje yi. ndax liñ fa fomm ci daje kenn xamul nu mu toll. daje yi diine. ñu fomm ko keroog bi ñuy def màggal kilifa gi dafa bind ay point ne yëpp nañ ko respecté ci màggal gi. lii ak lii woo médecin yi déglu leen jox ko seen xalaat mu xool naka la ko organiser. yooyu yëpp nag dafa nekk yoo xam ne mun nañ ko delloowaat ci. roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy al wiqaaya xayru min al ilaaj wut ay pexe ba mucc te duñu loru. xanaa loolu nag mooy secret bi fi mu ne. mucc te duñu loru sur le plan économique. yaakaar naa président génn na ay yoon discours bi di évoluer. daw leen te ju gaaw naa leen fekk ci kër yi jox leen ceeb jox leen yi jaañeen yeeg jangeen yi bëgg. jox leen dëwlin jox leen suukar. jox leen meew. mu demoon na moom yàgg fan yële mu ne la mënatuma ko man borom kër gi amatuma xaalis. kon nag ku yóbbu na xam nu muy def. kon nag comme ku yóbbu na xam nu muy def nag ngalawaay li ñu tuddee geste barrière. ginnaaw boobu moo ñu mën a dimbale moom la ñuy sabablu pour mucc. nañ ko respecté muy distanciation yi muy raxasu ba set muy te yaakaar naa sax jullit bi
bu góorgóorloo ci njàppam góorgóorlu ci di laal alkogel incha allah yàlla dina ko mën a muccal yal na yàlla boole muccal ñu ñëpp incha allah macha allah imam macha allah ci rafetu xam-xam gi léegi nag imam ñu gis ni am na it lu xewaat muy problème mu virus kii asafarla vaccin bi ñu gis ni mi ngi waaj a indi beneen problème tamit ci dananu vaccin wu dunu vaccin wu léegi dama xamul ni taxawaay bi moo am ci nit ñi la ñun wala ci sunu dirigeants yi la ndax it amoon na jamono Cheikh Seydil Hadji Malick ñu dégg njàngale googu mu ci defoon léegi nan lañ ci mën a taxawee. xam nga vaccin bi moom boo ko xasee ba dégg rek soupçon dafa am parce que day jóge ci réewum tugal ñëw ci ñun te nit ñi yàgg nañ jàpp ne réewum tugal dafa am benn complot bu ñu comploté jëmale ko ci ñun donte nag wóorul kenn mais ay soupçon la soupçon du ñàkk muy njort beneen bi vaccin nekk loo xamante ne dañ ko war a certifié homologué ko maanaam lu mel ne OMS certifié que ne lii baax na ku ko piqûre même buy am effet secondaire bu maîtrisable la c'est important ndax borom xam-xam yi fatwa yi mës a am ci wàllu garab yëpp loolu lañ tënk jël ko fekk du la lor te wala bu fekkee am na loraange ñu mën a maîtriser loraange bi loolu mooy wax yi nga xam ne moo feeñ ci fatwa yi jëm ci santé yëpp ndax yàgg na am nag ay nit yi ne daje ak ay médecins daje ak ay biologistes daje ak ay étudiants ñu toog lëlu ci benn point bu point bi demee ba àgg nag ñu bind ay conclusion ne sentence bi mooy bu dee garab yi dafay faj na nekk luy faj te bu mu jur loraange mooy premier point moo gën buñ ko amul effet secondaire bi ciy juddu nañ ko mën a maîtriser bu ñu mënul am ñaar yooyu nag duñ ko jël kooku borom xam-xam yi wax nañ ko kon yooyu yàgg nañ ci fatwa ay mel noonu léegi nag ci phase boobu lañ toll am na ñu jiital Sénégal dañoo am administration wala ñu am côté tubaab am côté diine am côté cosaan am côté maanaam Sénégal dafa yéeme bés bu ne ma wax ko sénégalais bi ñetti culture la doon dafa judd fekk fii cosaan muy aadam yàlla dogal ñu dem ba benn jimmi jamono tubaab yi ñëw surtout français yi nga xam ne dañuy def colonisation directe muy ànd ak assimilation am dañ lay jëlee ci sa mentalité soppi ko jox la seen bos tombe gi itam mag ñi jaar fi jàngal ñu diine islam jaar ko ci tariqa yi ñett yëpp nag daje sénégalais bi doon na ñett yëpp parce que bu ne ma tooñ sama mbokku ndóoyeen bi bu xëyee suba teel li muy def mooy dem jàkka ja di julli boobu aspect jullit baa ngi feeñ jàng xunóot daan ne natru ko man yàgg furuka waaye bu ñu bisee kër ga dina laal ci xamb yi Sénégal la rek bu fa jógee daal di gànnaayoo yëre tubaabam costume dem liggéey waaw parce que ñett yooyu mooy suñu dund te kenn wóolul moromam nag dafa gën a feeñ nag actuellement ki yor cosaanam jàpp na ne cosaan a koy faj ki yor diineem jàpp na ne diine dox ci réew mi ki yor nag administration jàpp na ne administration mooy dox ci réew mi kii jàpp na ne bu soldat bi sukkalee sëriñam kii jàng administration li mu gëm mooy bu soldat bi sukkalee sëriñam fote na loolu la yaakaar kii nga xam ne ci diine lay dox bu soldat bi sukkalee sëriñam dara newu ci ndax dafay barkeelu waaw ke ci des moom yoonam newu ci ndax moom gisu ci inconvénient léegi nag moo tax mu nekk benn xeex boo xamante ne ci diggante yi la nag ku ci nekk yaa ngi doxal kii dafay dajale njaboot di leen yar tarbiya la ko tuddee état ne déedéet boo dajalee ay nit di leen yar di leen tëj séquestration la muy am ay confusion ci suñu bopp yi entre li sëriñ si doxal ak li état bëgg doxal moo tax man li may faral di wax mooy Sénégal nañuy daje di waxtaane réew mi di xool texte yi di ko adapté ak suñu réalité mooy dëgg mooy solution bi su defee ku ci nekk mën a bàyyi sa diisaayu texte fekki sa morom kii doxal diine xam ne mënul bañ a dox ak république mu fekk république kii doxal république xam ne mënu ko bañ a adapté ak li gaa ñi gëm mu fekk si leen c'est très important léegi nag looloo indi mu am soupçon ñu jàpp ne kilifa yi dañuy signer wala ñu ratifier ay convention yoo xam ne ñun xamuñu leen dañuy ñëw ba fii nag bëgg ko appliquer suñu kaw te day lor njaboot gi ñen am na ñoo xam ne li ñu tuddee obscurantiste lañu lépp lu jógee extérieur bu ñëwee rek baaxul am nañu koy defal ñu xalaatee noonu lépp loo xam ne gouvernement moo ko négocier bu ko def gaañ complot lañ koy jàppee ku mel ni Seydi Hadj Malick exemple bi ñu ci jeexewoon am na solo ndax defe naa bi muy dem Ndar ci jamonoy peste bi wala lèpre bi ba
gouverneur ne dafay bombardé waa Guet Ndar rey leen benn yoon ndax feebar baa ngi fa te ñu ngi déplacé wu di jéggi pont bi di ñëw te dañ ko nar a wàll yeneen citoyen yi moom ba mu demee ba gëstul boppam ba xam composante mbir yi dafa dem piqûre ji boobu wóolu na ko am na yaqin ci na baax na ba pare nag wan leen ni leen un leader religieux dafay wane exemple beneen bi mu bind lettre bind ko notable yi nekkoon Dakar neneen wala tuxaaliful atibaa médecins yi lañ leen digal nangu leen ko wax naa ko sànq ci tàmbali bi ndax médecins yi dañu am lu ñu tuddee conscience universelle muy nag ay jéego yu am solo yaakaar naa kon fi ñu war a toll nañu dalal suñuy xel ñoom ñu jiitu ci mbir yi ñu gis na ñu ngi ci soo defee xelu population yi mën a dal ñu xam ne vaccin bi mën na baax ci kaw composante yi baax ci kaw mu nekk luy faj ci kaw mu nekk lu dul lor ci kaw mu ñu muccal ci feebar bi li ma ciy yokk itam mooy vaccin la boo xamante ne ci li ma jàpp àdduna yëpp ko defandoo bu ko àdduna yëpp defandoo nag Sénégal mënul nekk exception ci biir ndax bu nekkee exception ëllëg suñu doom mën nañ bëgg génn dëkk bi ñu ne comme waa Sénégal nanguwuñoo vacciné dootuñu voyagé ti ñu leen tam à l'extérieur comme waa Sénégal nanguwuñoo vacciné dootuñu ñëw mag comme waa Sénégal dootuñu dem ci feneen foo xamante ne dañ fa war a daje kon nag yaakaar naa état na jël ay mesures na leeral na dalal xelu gaañ yi ñu gis leen ñoom ñu vacciné wu ñu def une campagne bu sérieuse boo xamante ne xel yi dana ci dal te ku ko def doo ci gis loraange incha allah léegi ñàkk wóolu gi dafa yàgg ma sa am wala dañu ñàkk wóolu nii rek waaw ñàkk wóolu gi nag yàgg na am na ay exemples yu bëri boo convoqué histoire di nga gis ne ba ci Seydi Hadj Malick sax mu ngi ko doon ñaan na naouzu billahi min charri l-kufaari wa min charri nasara wa min charri salatin catégorisé na ñetti xeetu nit ñoo xamante ne muy doon ñaan yàlla mu musal ko ci seen ay kufaar bi wala kaafir bi ki nga xamante ne gëmul yàlla ki gëmul yàlla neexut a jëflanteel ndax yoonam nekkul ci li xaraam ak li dagan intérêt dong lay gis kooku boo jëflante moom léegi mu gaañ la min charri nasara mu ne tubaab dafa am ruse bu nekk ci moom donte du lépp ma bon am na loo xamante ne musiba la ci moom yàlla musul ñu ci loolu min charri salatin ak ñi ñu yar ba nga xam ne dañuy bokk ak ñun nekk ak ñun ci mbir mi di ñu jiite waaye tubaab yi ñun la ñuy doon ñooy salatin sultaan mooy muslu ci ñoom kon mu ngi muslu ci yéeféer bi tubaab bi la bon ci moom ak ka tubaab bi yar ba nga xamante ne moom relais la doon ci tubaab bi maanaam li tubaab bi bëgg moom moo koy doxalal léegi nag comme soupçon du ñàkk ki nga xamante ne mu ngi toog di dund cosaanam ak diineem jàpp ne lu gouvernement tëral rek dañ ko dicté moo tax soupçon bi du jeex moom c'est sûr et certain que loolu la gëm te luñ ko diggee suñu njëriñ néew ci ñu dara moom daal jàpp ne daal lu mu ko digal rek intérêt la ciy dox lu mu signé la am ci financement am bëgg koo doxal léegi nag moo tax fipp day am moo tax may wax ne lu mu mën a doon dañu war a étudier faisabilité bi di dellusiwaat ci njaboot yi di waxtaan nag di def une communication boo xamante nañ koy jaarale ci kilifa yi di xool li jaadoog li jaaduwul fexe ba li daloon kilifa ga ak gouverneur ba parce que gouverneur bu njëkk comme tubaab la woon kilifa yi daanañu sol mbaxane ci seen kanam mais bi ñu demee tuuti ba gouverneur doon nit ku ñuul bi góor gi ñëwee summi mbaxaneem booy xale bi ne ko papa solal sa mbaxana li fi newoon tubaab yaa ko doon def ñun nag dañ koy def ci suñu aada adapté ko dëgg la waroo sol mbaxana ci kanamu gouverneur waaye kooku tubaab bi la waaye man sama baay nga solal sa mbaxana mooy li nga doon wax sànq adapté problème bi nag mooy léeg-léeg nag ñu des ca attekaay yaag ca fa ñuy vote assemblée da ngay gis mu xaw a nuroog yëfi tubaab ba tey léegi gis ay nit ñu ñuul kese daje di làkki tubaab seen biir doo fa dégg déedéet te ñoom ñëpp dégg nañu wolof waaw mais ñuy ku nekk di làkk tubaab xeetu complexe yooyu daf ñu xaw a sonal moo tax yooyu foog ñu évoluer xam ne dëgg la dañu nekk des réunions mais dégg nañu wolof nañ ko làkk ñëpp comprendre mais gis ku nekk di forcer ku def faute jàpp ne def nga toj bu rëy détail yooyu baaxul donc yaakaar naa la ñuy tuddee identité culturelle buñ ci góorgóorloo dañu gën a wóolonte ba ki nga xamante ne mooy responsabilité da nga yëg ne taaliba la ci yow la bokk kon du doxal loo gëmul xel dana dal waaye fekk nga am écart am distance ki am tëju daw nekk ci beneen monde ki ñàkk nekk ci beneen monde amul accès ci moom du ko wóolu léegi macha allah sànq ñu dégg it nga souligner ci benn partie boo xam ni muy ki yor
nombaw tànku état ba xam war na sujootal sëriñ wala war na sukkal sëriñ. waaw xam nga loolu at dafa am solo. parce que tey bu dee da nga sukkandiku ci texte yi. ñu ne waaw ku sol tenue bu sujootalee koo xamante ne sëriñam la def na lu ñuy tuddee benn faute. te radiation mën na ci topp. parce que texte yi loolu la wax. parce que tubaab bi ñu ko jàngal loolu la gëm. dafa gëm ne ki sol tenue moo sut sëriñ moo sut civil. sëriñ bi civil la. dëgg la. foofu civil ñoom civil lañu gis ak homme de loi. gisuñu leneen. keneen ki nag gisul loolu. ki jàpp ne sëriñ ak taalibe la. tey mu jàng ci tasawuf ñu ne ko al muridu amama shaykhihi ka janazatin bayna yaday ghasilihi. sëriñ ak taalibe bu ñu taxawee. sëriñ ba day mel ni kii sang néew. taalibe ba day mel ni néew bu ñuy sang. amul décision. amul lu dul li sëriñ bi wax. kooku day am contraste bu yéeme moo tax affaire bi neexut a atte mukk il faut que mu laaj ñu étudier Sénégal. étudier suñu état d'esprit. parce que boo ko sanctionné tey suba nga xool archive gis président de la république bu sukkaloon sëriñ. amoon na waaw su mi mbaxane sukk parce que sëriñ la. gis keneen ku def ministre bu ko def. gis colonel bu ko def. kon ñu ne mbir mi day xaw a nag la jël gaañu tuuti. ki jàng moom administration jàng texte kese day naan effectivement moo jaadu parce que normalement nangam faute la. dañ ko rajee keneen ki ne deful dara ndax sëriñam la gis xolam sedd mu def loolu. moo tax it nag Sénégal la ngi noonu. il faut que ñu étudier suñu milieu sociologique. di ci adapter suñu ay textes. di ci adapter suñu ay lois dëgg la. du tere ñu bokk ci àddina. waaye day tax ñu am suñuy réalité. parce que dëkk bu nekk ak réalité am. macha allah dëkk bu nekk ak réalité ngir boo xoolee réewum Chine ak yeneen yu ni mel dañu jël seeni réalité adapté ko ak seeni texte moo tax tey ñu yegg fi ñu yegg kon ni ko imaam waxee loolu yaakaar naa ni yéen sunu waa ñi nga xam ni yéen a nu jiite nangu nanu ngeen jiite nu waaye ngir yàlla fekk su leen nu tuuti. comme ni ko imaam waxee bu ko defee danañ mën a ànd ak yéen topp leen léegi imaam mu am xëy na benn point bu ma bëgg ñu tëjee ko rek. muy am benn gone goo xam ne ñoo ngi koy wax jaari sow ndeysaan mu demoon jàngi bitim réew suñu borom dogal mu réer léegi est-ce que tey l'islam nangu na xale boo xam ni 20 ans la am génn ñu bàyyi ko ay kilomètres mu dem moom kese nga xam ni du ndey du bàyyi loolu est-ce que l'islam nangu na. waaw xam nga charia dafa am lu mu tëraloon. surtout jigéen. dafa ne jigéen bu amagul borom kër du tukki moom kese. moom texte la moom. mais texte yooyu tey dañuy dem ba jamono ñëw. exigence su jamono xaw ko dàq. maanaam doom boo xamante ne yaakaar nga mu jàngi. te la muy jàngi mu ngi koy jàng jee tugal. donc nga wutal ko paas mu jàngi da ngay dugg ci def nga loo xamante ne gënalu la. waaye day nekk loo xam ne mënta ñàkk. mais initialement li islam waxoon mooy jigéen dañ koy nekk ci kilifteef. buy tukki day am ku koy gunge. bu amee borom kër. noonu su ko amul mu boole ko ak coach armalam bu mën a ànd ak moom. comme nag yooyu yëpp mënul daje mu dem di jàngi mën nañ jàpp ne daruraat la. parce que dañ naan ad daruraat tubihul mahzuraat. les extrêmes nécessités annulent les interdits. mu ne ko jàppee noonu. waaw comme extrême nécessité la. moo ñu yóbbu ci cadre boobu. léegi nag dañ koy ñaanal moom itam yàlla dimbale ko ba niital ñu ko. ndax itam tubaab yi. yàgg nañu yéemu ci der bu ñuul. ci xam-xam ci xarañte xaw ma ndax am na rapport mais maa ngi seetaan suñu beneen mbokk sénégalais dans les années 30 mu ne kon boxeur bu mag ñu koy wax Bakary Siki munoon boxe lool doon daaneel seen champion yi ñu dem ba fexeel ko ba rey ko ndax la mu munoon te nekk der bu ñuul xas nañ ko yàq nañ ko donc nañ jàpp ne demewul noonu nañ jàpp ne ab confusion la wala réer la waaye yal na ko yàlla niitaat feeñ ko parce que nag jamono ji réer jafe na fi ndax fi téléphone yi mel ni connexion mel réer kenn déggu la amul benn signe de vie kooku moom lu jafe la yal na yàlla dimbale ba bu mu doon lu bon mu doon safaan yàlla niital ko ndax doomu réew mi la te kuy jëriñ réew mi la koo xamante ne yaakaar nañu ci moom ëllëg mu mën a peeg xam-xam li gaa ñi xam du tere mu dellu si waat ndax kuñ ne Jaariyatu Sow nga tudd ñëpp xam nañ ne fii nga bokk so nga nekk Haalpulaar wala nga nekk Tukulóor wala nekk Pël war a mën na ñëw nag liggéeyal réew mi jàppale réew mi loolu lañu yaakaar ci moom yal na ko yàlla def incha allah waaw macha allah émission pencum daara la ak imam Moussa Fall di imam fii nga xam ni jumaa ji di jumaay Sacré-Cœur
moom lañ doon ànd ak waxtaan bi te yaakaar naa ni seen xol sedd na ngir macha allah imam pédagogie gi mu am ci jàngale macha allah imam lan mooy sa kàddu gu mujj. waaw sant yàlla gërëmaat leen. ci seen taxawaay ndax da ngeen romb ay aima yu ma gën a kawe. romb ay kilifa yu ma gën a mag. romb ay borom xam-xam yu ma gën a qualifié ñëw ba ci man nag tàllal ma micro. occasion la pour ñu wax as tuut sa la ñu xam. ñu gërëm leen ci loolu. waaye itam di jéggalu doomi soxna yi ñuy teewlu. ndax waxal diine yombul. di nga wax loo xamante ne ku lu ko gën a xam. gën laa dox gën laa dégg mu ngi lay teewlu. kon nag lépp lu ñu def lu feeñ ci wàllu ci waxtaan bi loo xam ne xata la. muy faute wala erreur ñu ngi ciy jéggalu doomi soxna yi waaye itam di wax ne jubluwuñ ci lu dul li borom xam-xam bi di wax ne wa ma tawfiq wa ma in uridu illa al islaaha mastataatu wax ji jubluwuñ ci lu dul defar lu ñu mën waaw kon nag tabaarakallah ma tawfiqi illa billah bu jubee ci yàlla la bu amee lenn loo xamante ne lu ci dëng la wala ay dëng-dëng imperfection doomu adama mooy feeñ ndax nit mënul mat su defee kon xalaat yeeg waxtaan beeg lépp dañ ci doon jublu defar doon ci jublu baaxal doon ci jublu joxe suñu participation ci liy doxal réew mi insha allah kon ñu bokk jégalu doomi soxna ñaanal kilifa yi ziaraat leen sàkkuwaat seen ñaan tabaarakallah ñaan jàmm ci réew mi ñaan yàlla mbas mi nag yàlla génne ko ba ñu fàtte ko ba activités yi gën a mën a delluwaat ci na mu waree su ko defee tabaarakallahu ñu yëg naataange ci réew mi yëg jàmm ci réew mi ba ndawi réew mi yëg seen bopp ci réew mi ba duñu jël gaal ba duñu agressé ba duñu xaru ba duñu def safaan ndax yëg nañu ne réew mi ci lañ juddoo te mën nañ fi liggéey tekki fi am fi teraanga teral seen i waajur teral seen njaboot yal nañu ko yàlla bool defal insha allah jërëjëf macha allah di ko jaajëfal imam Moussa di ko ñaanal suñu borom sàmm ko aar ko ba fépp fu mag ñi àggoon ci ubbiku ci xam-xam macha allah suñu borom teg ka fu kawe loolu waaw Chico moo ne woon ci caméra bi àll ci son bi Paradise safoo leen bégee leen te di leen ñaanal jàmm saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen doon seetaan Talibé TV ci pencum daara ak cuun bëgg Bamba leen jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu